Tëngéej te di leen indil nuyoo njabootu Seydina Limaamu Laay bi yëpp nga nekk ca bopp ba muy suñu waajur Mouhamadul Muxtaar ibn Seyna Ba ibnu Seydina Mandione Laay waaye it di ñu indi ci biir nuyoo ay doomam muy njabootu Baye Seydi Thiaw Lahi bi nga xamante ne mooy cëru Tëngéej waa Tëngéej ji nangu ko dogal bi téye bu wér boo xamante ne bu sang bi doon dund defe naa Tëngéej dañu jekkalaat seen toogaay mukk ndax lépp loo xamante ne bu fi sang boobu nekkoon di Baye Seydi Thiaw Lahi ak warma lay doon wala ak martaba teraanga ñu war a séq ak moom waa Tëngéej loolu dañuy mukk ñu ngi jëflante doyo bu toll noonu ak njaboot gi mu fi bàyyi waaye nag noonu rek la mën a demee ndax doom moo di meññetu baayam loolu moo di li am te muy dëgg ku fonk bàyyi leen teral doom kon nga jot ngërëmam kon defe naa bu fekkee ne teral doom rek moo tax wala mooy tax ngeen jot cant ak ngërëmu Baye Seydi Thiaw Lahi damay wax ni fala budde matale ngeen ko ci ak njabootam waa Tëngéej yal na yàlla taxawu leen damay wax ne fierté ahlu Laay ngeen fierté diine ci ngeen waaye rawatina ñun njabootu Baye Seydi Thiaw Lahi yéen da ngeen di wax ne da ngeen ñuy tiitaroo waaye ñun ñoo leen di tiitaroo ndax seen pas-pas bu dëgër bu wóor bu positif bi nga xamante ne am yéen te loolu nag bu ñu nee Tëngéej loolu jikko yooyu la ñu am ñu ne Tëngéej ku ñu ko tudde wala kan la ñu ko féetale ñu ne Baye Seydi Thiaw Lahi dañu naan budde kay yell na waaw ndax dañuy wax ne nit booy ànd ak moom da ngay jëli ci koo da ngay jël comportement waaye Tëngéej loolu mu ngay mbir xëti mu ngay leer ceeññeer yooyu ci seen jëmm yi mu ngi leer ci seeni doxalin mu ngi leer ci seeni jëfin li koy waral benn rek laa ci jëkki balaa may dem ci sang bi di leen féliciter waaw di leen wax merci ci li nga xamante ne réussir ngeen ko muy fexe Tëngéej am jumaay Laayeen te loolu damay wax ne dëkki Laayeen yépp war nañu ko réussir kon tey jii projet bu rëy bii ngeen am ci Tëngéej gii damay wax ne sagal ngeen diine ji sagal ngeen l'islam bi yéen waa Tëngéej waaye sagal ngeen communauté Laayeen bi yépp waaye sagal ngeen sangub jamono Baye Seydi Thiaw Lahi ndax loolu mooy diine ji damay wax ne diine ji du dem ay jàng du dem ay conférence waaye samp néegu yàlla ñu cay julli di ca def juróomi farata yi waaye rawatina 1000 mètres carrés yooyu nga xamante ne bu ñu fexee ba mu dugg école yi nga xamante ne bu ñu fexee ba dugg ci biir Tëngéej damay wax ne loolu li tax ma ne ab sac la li tax ma ne yokkute bu rëy la comme ni ko Assane wax mooy boo leen fexee ba réussir jàkka jooju waaye ci biir jàkka ji ñu am fa benn école boo xamante ne école franco-islamique lay doon bu rëy bu moderne ñu moderniser ko waaye mu am internat yoo xamante bu rëy boo xamante ne internat góor ak jigéen lay doon damay wax ne loolu dafay doon benn mbir moo xamante ne ci diine ji yéen la koy jëkk réussir moo tax projet bi damay wax ne même bu dul Tëngéej waaye képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah war na ci dugal loxo
kon yàlla nañu yàlla dimbali ba li nga xamante ne Seydina Issa dëgmal ngeen ko yàlla may ñu ci ndam du ma wax ne yàlla may leen ci ndam parce que dañu ci combat bi ñun dañu ci bokk te incha allah ñun njabootu Sangu Jamono dinañu ko def suñu mbiru bopp ba fépp foo xamante ne war nañu ko fa àggali comme ni ñuy yenoo ay combat yoo xamante ne ay combat yi général lay doon combat bii dinañu koy yenu comme nañu yenoo yeneen combat yi ba toog ak son excellence monsieur le président de la république noonu la ñu fas yéenee incha allah ànd ak yéen ci combat bi toog ceeg képp koo xamante ne am nañu yaakaar ne war na ci mën a jàpp ngir mu jàpp ci waaye nag balaa cee kenn jàpp nag na ko Seydina Issa Lahi mu mag ma defe woon ca jàkki Layène mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy waa kër Seydina Limaamu kenn waruñu ci xewal yooyu ci loolu nag laay wàccee rek mu doon nuyoo Tëngéej gi yëpp ñu jiital ci suñu pap le représentant du Khalif ak ñi nga xamante ne ñoo topp ci gannaaw yëpp te defe naa bu ñu ko tegee ci loxo Seydina Assane mii defe naa dina doy sëkk ngir mu jàllale ko ci Tëngéej yëpp ak ci suñu waajur woowu di Baye Talla di le représentant du Khalif général des Layènes di sant yàlla rek duñu leen nag jàjja duñu leen wax dara ci ngir ngeen farlu ndax li ngeen def loo leen ci def rek loo leen ci dolli rek mu ëpp farlu ngeen vraiment am ngeen yitte am ngeen pasteef ba mu ëpp ñun kay dañu leen di ñaanal rek ngir li ngeen nekk yàlla gën leen ci téye yàlla gën leen ci dëgëral waaw suma maam Babacar Laay da daan wax ne dénkaane bi yàlla du ràpp du waxe waaw moo tax wéeru ci yàlla rek moo am solo te mbir mi nga xamante ne moom ngeen di téye ak Tëngéej ñun njaboot Sangu Jamono dañu leen di dénk yàlla dénk leen Seydina Limaamu ndax dénkaane bi yàlla rek moo du ràpp te Seydina Limaamu Laay da daan wax ne ma boroom a yëg te lu mu yëg yëgal ma waaw ma boroom a xam te lu mu xam xamal ma waaw ma boroom a gis te lu mu gis wan ma boroom a dégg te lu mu dégg dégtal ma loolu la Seydina Limaamu daan waaw dem na ba wax ne yàllaay joxe waaye man Limaamu may séddale kon séddaleem googu yàlla bu ci yàlla na ci Tëngéej ëppale. yàlla mën na ko yàlla def. ñu ngi ànd ak njabootu ak ahlul bayti di waa kër Seydina Limaamu suñu mag Chérif Ousseynou Laye bu suñu maam ji bu séenee ngi noonuy dem yàlla xam na ne ay fan mu ngi ñuy topp pour ñu ñëw yendu këram ci bis bi añandoog moom waxtaanandoog moom ànd ñëw waaye ñu amoon ay mbir yoo xamante ne si suba ba léegi ñu ngi ciy xëy moom mu toog di ñu xaar ba bi ñuy ñëw ñu ngi ko mu ñuy xaar ci tali bi ñu ngi koy ñaanal di ko sant di wàccee nuyoo bi suñu rakk ju baax ji nga xamante ne mooy président vision 129 ñuy liggéey yu am solo ci diine ji waaw damay wax ne ñoom ñii diine ji yëpp war nañ leen ñaanal ndax budget bi ñu yor damay wax ne budget bu rëy la aj nañu seen budget ba mu kawe lool tey jii nii lépp loo xamante ne ndimbal la bu état di indi fii ci appel ñoom xayma nañu loolu état di indi ñu multiplier ko par 3 ñoom vision 129 di wër Layène yëpp buntu kër bu ne ñu jox la dundu appel yëkkati enveloppe jox la ci muy dépense kon tey jii ñooñu dañu war di ñaanal te moom mii mooy président bi suñu jarbaat bii di Seydina Issa Diop di secrétaire général bi
te it ñoom it ñu am rôle bu rëy boo xamante ne war nañu ko liggéey mu am partenaire bu rëy a rëy bu ñu war a link bu war a dox seen diggante ak waa Tëngéej ci projet bu mag bii nga xamante ne ñoom am nañu ko te loolu ñoom defe naa dinañu ci wàll woowu dinañu ci liggéey ak waa Tëngéej ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu projet boobu ngir ñoom it mu man ci dugal seen loxo man ci def li nga xamante ne war nañ ko ci def kon Seydi Ibrahima ñu ngi lay dénkale mbir mi sa mbiru waajur la te man gëm naa ne boo taxawee ak vision 129 vraiment war nañu mën a fay loolu nga xamante ne mooy la des ci bor bi ba mën a commencé liggéey bi loolu nag sa cër la défi la boo xamante ne yow war nga ko relever fii ci Tëngéej ndax loo fi def rek sa waajur bu baax bu Baye Seydi Thiaw Lahi nga fa kon ñu ngi lay dénk ñun say mag mission boobu parce que xam nañu ne lu ñu ci man benn man nga ci ñaar Seydina Issa bu ay seen Thiaw bu Baye Seydi Thiaw a ngi noonu waaye ñu ngi fekk suñu doomi Chérif Cheikh Baki bu suñu xarit suñu mag ju baax Seydi Malick nga xamante ne diine jëpp amel na ko njukkal waaw ci disponibilité am ci jotaay yu mel nii damay wax ne tey bu fi ne woon mooy toog fii ñu wéetali kon Malick yàlla na yàlla yokk ay leeram kon sang ñu ngi lay ñaanal barke Baye ak maam yi yàlla na wàcce ci yow